Serigne Baykane. Ma don jonganté dimanche bi passé nek candidat regroupement des chefs de la région de Saint-Denis. Dagui nak yay président. Wa man la yalla jox ndam bi. Santé ko yalla. Santé ko wajuri. Sante autorité yi ni ci dëkk bi yëpp commencé ci gouverneur ak monsieur le préfet wacc ci autorité yëpp di sante kilifa diiné yi kilifa aada yëpp di sante tamit commission bi nga xamni no organisé won élection yi and sak Alassane Doye mi xamni moy suñu syndicat ñom ñëpp ñu ngi leen sante di leen gërëm ndax ñom tamit taxaw nañ ci taxaw bi ñu wara taxaw ba élection yi def nañ ko ci jamm amul lenn lu ci nit di contesté ñi mako sékkolon tamit muy Pape Fall Ngom sa baxaw Diaw Abdoulaye Ndiaye ñom ñep nongu nañu élection yi jaar na yoon gagné na leen kon lolu doyna sante yalla ñom tamit ma ngi leen gërëm di leen sante ndax duñu ay non ay ñep ben lañ xeyna gis gis yu nodul bok ba li am biñ ko défé ba paré tamit dañuy fassiyéna and nek ben fassiyéna and ligéy ndar ndax ñun ñëpp ben lañ amana sax li ñu def ni man au départ bañon na ko ni nañu def consensus ñu waxtaan ñu jittel kenn ñu and ligéy waye ñom gisewuñu won non waye bu ñu yalla défé tamit ñu voter ko ci jamm yalla jox man ndam li dama leen talal loxo ñun ñëpp ñu and ligéy ndar xamni ndar rek mo ñu ñor kenn gañewul ku du chauffeur ndax chauffeur si no ñew voter si ni ñu leen ni gëreum di leen sant ñom tamit di gëreum wa département bi tamit ñom tamit ñew nañu ñu ñu wara ñewé voter si kon vote bi dal yalla def nañ ko ci jamm jeex na dañu fassiyéne and ligéy ñun ñëpp ligéy ndar ndax dëkk bi yaqku na yaqku bo xamni duñu bolé wul suñu doole tamit dara du soti justement nan nga yaakar ngeen ligéy ko wa liguey bi mom yaakar na ni dama fassiyena talal ñepp lox muy ñima doon jongantel ak mag ñi nek ci bir dekk bi yépp ak wa département bi ñepp lay talal lox liguey bi dama ko fassiyena yaatal ba ñepp gis seen bokk ndax tamit lool rek moy li ñu mëna jëme kanam tendance dal la bëgg mu jog ci ndar te luma ci mëna ak ci dox kuma ci mëna waxal mu jappalé ma ci tamit na ko dox ba tendance jogé ci ndar ñu and boole suñu doole ñu ñëpp liggéey ndar waaw tendance bobu sax dañ ci taxaw parce que ané yi ñu romb bon ciow defa ni woon cour ci digënté responsable yi yow lan moy nekk sa taxaway ba vraiment ngeen lekkolo jamm am waaw kuma dama né la au départ commencé won na ci dox ndax duñ ma déggolon kon élection do am ndax lama doon dox pour nous def consensus bobu pour tendance jogé fi mo taxone comme nak lama don xëccu yalla jox na maka kon damay continuer di lolou ma don xëccu pour tanax joge fi dama ci continuer di ci dox di ci wax fuma xamni fay am na fa pour tanax war fa am na fexé bu mu joge fa na ci waxtaan ak mag ñi waxtaan ak seen ñëpp tanax dal la bëgg mu joge ci ndar ñëpp ñu and liggéey ndax lolou rek mo ñu soxla voilà donc nar tagana podor yaay njit mi yaay kilifa gi alors tali vraiment am yu nga xamni ci gëna dayo doxalinu len ci chauffeur yi yeen chauffeur yi amna lu nga xamni jeet dina dayo lele day am ay rak rak entre chauffeur si ak takader yi ak autorité yi alors lan moy nek sa taxaway ci fann bobu wa doli sante yalla rek ndax yalla def na mom li gënon met ci teli ci bir dekk bi sunu maire Mansour Faye mi ngi ci liggéey région bi tamit fi mu yam teli fu la neex ngay dem amatul ben rak rak na teli defal na len li fi dess tamit si walu chauffeur si ak homme de tenue ñun ñep ben lañ ñun ak ñom ben lañ xeyna rero moy am yenn say rek waye rero bobu yep daanu fexé waxtaan sek ñinu njaboté muy chauffeur si waxtaan ak tamit ñom ñi xam ñom lañ ko sékkal ndax mënu ñu bayante kenn mënu ci dem baye sa morom kon jamm rek mo xaj suñu biir te daan ci dox wax si ba rek rek yi doon am yep ñu fexé mu joggé fi indiscipline bi ñuy némé ko ci yeen ci chauffeur ci nak waaw koku mom ñun la ñun no ci liggéey ndax daanu fexé tamit duñu yalla dimbilé ñu dajalé chauffeur ci def ay séminaire pour di waxtaan ak ñom ñu xam ñuy comporter ci télé bi yoy tamit lepp suñu liggéey la suñu engagement la té dañ fassiyéna ci liggéey di ci waxtaan ak suñu njabot bu baax garage yu bari itam ci dar nak waaw tedd ligne yi moy garage yi moy lepp ci njabot gi lañu bok ñom ñep dama fassiyéna tamit
ñom ñep bureau bi ñuy waja tek tamit ñom dañ fay am responsable bo xam mo len fay togal du dara amé ñom daanu wo sen responsable mu ñew fekke lepp du luñ fo wax mu dem waxi len ko ñom tamit duñ amé len luñu jambat koku lañ kay wax mu ñew indil ñuko ñun sét ñun ci taxawé kon mbir mi dal yaatal la tuddu dañuy yaatal war gayné ak ñom sen waaw koku mom dañuy fexé daanu sét dal ñunu organiser war gayndé yi ñun ñep suñu njabot la ci njabot gi lañu bok ndax ñi yor auto war gaynde yi ñom noy ñi daw noy dawal taxi du suba ñi yor taxi du suba noy dem di dawal auto daanu fexé ñu waxtani organiser wu ba kenn du lor sa morom daan ci taxaw dal fexé ba ñun ñep ñun ndax ñep suñu njabot lañ daan leen wo waxtaan ak ñom ñu sét liggéey ñu koy organiser ba mu gëna baax ba kenn bañu lor sa morom waaw lan ngay yey yapi ci jéxalu kaddu ba jéxalu kaddu bi ma ngi sante ñima andalone staff bima andalone di liggey duma limé damay djum ñom ñep japp nañu bayyi wuñu kenn toxu ci kenn yoxu ci ñu ci gëreem tamit V Aline Mbodj mi nga xamni moma jétal ma doon candidat mom ñun mënunu ko fay ndax tamit liggey bi li tax ñun ñu ñëmé ci moy duñ ci wét ndax mi ngi suñu kanam mi ngi suñu gannaaw kon yaakar na ni mom tamit ni ngi koy sante diko gëreem diko ñaanal yalla yalla guddal fana may ko wër ba mu gungenu ci mandat bi gungenu ci yenen mandat ma ngi gërem ñëpp di gërem Saint Louis ñëpp di gërem région bi yëpp chauffeur ci mas ñima sanil ak ñima sanul yëpp ma leen jaboté képp dal ku ci am soxlo ci Seigne Bay tejuma sama buntu ñëwul ubina sama buntu ubilna ñëpp buntu pour waxtaan ak ñëpp lima bëgg dal moy dajalé jabot chauffeur sépp